wala ki naataange ak teraanga. gannaaw loolu ñu ngi leen ñu nuyu lislaam nuyu bi nag ñu ngi koy jël di ko teg ci kilifa ak jataay bi ci suñu baay Cheikh Ibrahima Niass mu jotale ko képp koo xam ne rek toog nga ci tànt bi muy mag di ndaw di góor di jigéen. nuyu boobu mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. beneen bi ñu ngi ndokkeel suñu baay xalifa ci bisam bu tedd bu màgg bi nga xam ne bisu bi yiw la, ndax bis boo xamante ni ay julli dañ fa dajee di fàttalante ci yàlla, foofu ay xéewal a fay wàcc ba bañ fay jóge. kon ñu ngi ko si ndokkeel di ko ñaanal yàlla am kàttanal ko ba mu mën ko di taxawee année yu nekk. waaye li ma bëgg a wax duñ ko tuddee muhaadara, maanaam du ma ko tuddee conférence, waaye fàttali laa koy tuddee, ndax alquran moo ne del fàttali, ndax fàttali dina jëriñ jullit bi. maanaam fàttali goo xamante ni ku fi jógee rek tey di nga am loo yóbbaale lu ndaw loo xamante ni dina la jëriñ ci sa wàllu dund, dina la jëriñ sa wàllu diine. thème buñ bëgg a waxtaanee nag thème la boo xamante ni thème bu siiw la. ñu ngi koy dégg ci xutba yi, imaam yi di ko xutba, danañ koy dégg ci télévision yi ak rajo yi, même si ñu jotaay sax bëri na luñ ko ciy waxtaanee. muy thème boo xamante ni bu am solo la. bu ko nit ñi doon jëfandikoo nuñ ko war a jëfandikoo, defe naa duñu am benn jafe-jafe. te mooy lan? di dimbalante ci suñu biir. dimbalante nag jikko la bu màgg, waaye cosaan la, base la pour lan ñi mën a taxawal suñu dund gi, ñi mën a ñoŋal suñu dund. waaye cosaan la tamit pour ñu am texe àdduna. waaye sabab la pour lan ñiy régler suñuy jafe-jafe, suñu problème suñu biir. kon thème boobu waxtaanee ko lu am solo la. bi si njëkk mooy dañuy wax lan moo tax ñiy dimbalante, wala lan moo tax dimbalante am solo, wala ñu war a dimbalante. bi si njëkk mooy yàlla subhaanahu wa taala dafa bind doomu aadama yëpp ñu wutee ci ay capacité, ci ay man-man, ci ay wërsëg, tolloowuñ ci dara. comme que nag dañoo wuute, kenn ku nekk da ngay soxla sa morom. borom alal bi day soxla ki ñàkk day soxla borom alal bi. médecin bi day soxla ingénieur bi day soxla médecin bi. keneen ak keneen, kon ku nekk da ngay soxla sa morom pour nga mën a mottali wante. kon wuute googu yàlla def ko mooy wane ne kon doomu aadama yow rek mënooloo sa bopp dara, sa dund gi du dox sans nit ñi. beneen bi mooy pour doomu aadama ñi xam dëgg-dëgg ay jikko wala ay qualité yi nekk ci moom, pour nit ñi xam ko foog muy dimbalante. masalan tey borom xam-xam bi bu amee xam-xam ba géeju, pour ñu xam ne borom xam-xam la foog mu koy partager di ci dimbale nit ñi. waaye borom alal ji tamit pour ñu xam ne ku tabe la foog muy dimbale nit ñi, ñu doog ko mën a wax ne ah diw de ku tabe la. ki jàmbaar am fit, pour ñu xam ne dafa jàmbaare foog muy sacrifice dundam gi di défendre ñi néew doole. foofu lañ koy doog a mën a tuddee ki nga xamante ni dafa am sajaa amay dafa jàmbaar. kon pour ñu xam ku nekk sa qualité rek foog nga koy partager ak nit ñi, mais bu yemee ci yow rek kenn du la ko mën a tuddee. kon nga gis ne loolu tamit lu am solo la. waaye bi njëkk ci li nga xam ne moo tax ñuy dimbalante mooy dimbalante fitri la, mooy loo xamante ni nécessité lu mënta ñàkk la ci dund gi. moo tax borom xam-xamu ijtimaa yi dañ naan doomu aadama kaa'inun ijtimaa yi la, mooy mënul dund moom rek. moo tax yàlla subhaanahu wa taala ba mu lay bind daf laa jaarale ci say waajur, ñoom ñoo lay téye di la tette, di la jàngal, di la defal lépp ba nga xëy nekk waxambaane wala nga nekk koo xamante ni mënal nga sa bopp dara. bu ñu la bàyyi woon raw yow rek cundung ba nga juddoo boo ngay dee. kon doomu aadama dafay soxla ndimbal, mu nekk loo xamante ni fitri la. waaye beneen bi mooy dimbalante yàlla subhaanahu wa taala daf kaa def farata goo xamante ni daf ñu ko charial, daf kaa yoonal ci suñu diine gi, ba pare mu nekk ndigal goo xam ne moom yàlla moom moo ñu ko digal.
yàlla ngi wax ci alquran ne wa taawanu ala al birri wa taqwa maa ngi leen di digal na ngeen ni dimbalante ci lu baax ak ragal yàlla. te boroom xam-xam tafsir yi nee nañ amru bi boo ko yàlla waxee mooy ndigal la te ndigal ak yàlla nag jëfee rek ndax dañ cay fay borom bu ko jëfee bu ko bàyyee ñu punir ko si ñu mbugal ko si. kon wa taawanu alal birri wa taqwa ndigle la ndigle boo xamante ni dañ kaa war a jëfee. ci biir alquran bu ñu demee dinañu fekk yàlla di ñu nettali xisa yu bari ci wàllu dimbalante. masalan zul xarnayni ba ko Yaajuuj ak Maajuuj sonalee daf ne nitam de a'inuuni bi quwwatin aj'al baynakum wa baynahum radma kaay leen ngeen jàppale ma dimbale ma mën a taxawal mën a tabax benn baras boo xamante ni dinañu fegal musibaak ak yàq-yàq Maajuuj ak Yaajuuj yi. bu ñu demee si xisaay Muusa ba ko yàlla yebale si Firawna mu beew ma daf ne yow yàlla maa ngi sàkku nga defal ma sama mbokk mii di Haaruun mu nekk sama ndimbal bu ma demee ndax sama làmmiñ bi leerut mu may leeral li nga xamante ni moom laay wax. kon nga gis ne xattaa yónnentu yi sax dañoo soxla ndimbal kon nag fa maa baalu naa ñun. kon alquran mi ngi ñuy jàngal ne dimbalante ndigal la koo xamante ni yàlla subhaanahu wa taala daf ñu koo sant. bu ñu demee si sunnaay yónnentu bi sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ni mooy suñu royukaay ñun ñëpp moom yónnentu bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ko si ay xadis yu bëri bokk na si xadis bi. xadis bi nga wax ne jullit dafa war a mel ni moromu jullitam comme bâtiment tabax ni mel nga xam ne dañuy boole ay briques di leen coller bañ nekk immeuble mu ne jullit noonu la war a mel ci moromu jullitam ku nekk da ngay appuyer sa morom pour lan ngeen mën a am li ngeen bëgg a am. waaye yoon di wax si benn xadis ne yàlla ndimbalam wala loxoom mi ngi koy dugal ci mbooloo moo xam ne dañuy ànd di dimbalante yadullahi ma al jamaa. kon nga gis ne yàlla sax ñi muy gën a dimbale mooy mbooloo mu ànd di dimbalante ci seen biir. moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu demee ci siiraam dinañ fekk mu nekkoon exemple bu fekkoon dañu koo jàngal rek te jëfewu ko sax kon du am mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam exemple bu mag la woon ci wàllum dimbalante. ba mu gàddaayee jógee Màkka dem Madina di tabax jumaam ji moom ci boppam dafa takkaayu woon ànd ak saxaabaam yi di leen dimbale ci liggéey bi. waaye xaswatul ahzab muy xaswatul xandaq ba ñuy gas pax ma même chose tamit dafa wàccoon bokk ci ñi nga xamante ni dañ doon participer ci liggéey bi te mënoon naa wax ne maa yónni sallallahu alayhi wasallam toog waaye dafa bëgg a nekk exemple pour lan saxaabaam yi. waaye daf daan wax ne képp koo xam ne am nga ci ab surga di ko liggéeyal bu liggéey ba diisee dee ko dimbale kon yónni sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu ko waaye appliqué na ko ci biir dundam waaye yemu ci yar na ci saxaabaam yi ba nga xamante ni bañ gàddaayee dem Madina muhaajiruun yi dañoo jël li nga xamante ni seeni alal la xaaj ko partagé ak ñi nga xamante ni ñooy waa ansaar ngir lan dimbale leen ba ku nekk sa dund mën a ñoŋ. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunnaam geeg wala siiraam yëpp fees na dell ak ay exemple pour dimbalante. léegi ñaareel bi nag mooy ñi ñëw ci mbir yi nga xamante ni ci lañu war a dimbalante. bi ci njëkk mooy ci famille bi famille nag bu ñu ko waxee ñaaroo ko représenté mooy papa ak yaay wala mooy ñaaru way dencante yi. ci yan anam la ñuy dimbalante bi ci njëkk mooy war nañ di dimbalante ci li nga xamante ni mooy mbiru kër gi li doxal kër gi. masalan góor gi moom lañ sas ne ko yow yaay dem uti pour lan assurer sécurité wala dund gi nga xamante ni mooy dund kër gi waaye jigéen bi yow lañ sas lan yow yaay ki nga xam ne yaa koy wattu yaa koy sàmm ba du yàqu. kon ñoom ñaar ku ci bàyyi sa rôle rek dimbale woo sa morom ci li nga xamante ni mooy mbiru kër gi. góor gi bu waree dem uti ji toog mi ngi yàq waaye jigéen gi tamit bu fekkente ne lu góor gi dem dangi sonn indi dimbalewu ko ci sàmmal ko dencal ko di ko pasaree ni mu ko neexee boobaa tamit moom tamit dimbalante bi ñuy wax day daal di sooxe. kon foog ñoom ñaar ku nekk sa rôle nga koy def ni mu waree góor gi dem di jëli waaye jigéen gi di ko sàmmal. ñaareel bi mooy foog ñuy dimbalante ci yar ñi nga xamante ni ñooy njaboot bi
bu ñu wax dimbalante ci yar bi mooy lan fokk ñuy bokk ñoom ñaar gis-gis wala principe yi nga xam ne moom la ñuy yaree parce que léeg-léeg da ngay dem ci kër yoo xamante ni ñu bari si ñuy yare papa ji day yar jaar nii yaay yar jaar na le wala règlement bu papa ji jël teg ko ci kër gi yaay ji bu ñëwee nag sànni ko fële ne ko wax seen papa dafa mën a nànge wala seen papa dafa compliqué loolu day yàq loolu dimbale woo maanaam dimbalaawante wu leen ci yar bi ñaari way dencante bu ñuy yar dañuy ànd yarandoo lu papa ji dogal ci kër gi yaay ji na ko dëgëral mu sax lu muy tere nañ ci ànd ñoom ñaar ñëpp xale yi xam ne kon système bii kat mooy dox ci biir kër gi waaye bu kii jaaree nii kii jaar na le du boobaa pëccoxoo lay nekk te bu boobaa xale yi kenn du xam fooy taxaw du ñu am éducation bi nga xamante ni moom lañ war a am bokk na ci yar bi mooy lan di leen jéem a associé di leen jéem a boole ci li nga xamante ni mooy liggéeyu kër gi ñu tàmmal leen bu fekkee liggéeyu góor la ci biir kër gi xale bi ñu jéem ko see tàggat mu koy taxawee bu dee jigéen même chose nga xamante ne du toog rek di xoole mu teel a xam ne kon moom dafa war a participer ci biir kër gi ku ci dimbalante seen biir di liggéey dara seen biir ci waa kër gi baay ji wala yaay ji ne ko demal jàppale sam rakk diw wala sam mag diw boobaa yaa ngi koy yar ci dimbalante kon loolu tamit nañ ciy bàyyi xel wala parents yi nañ ciy bàyyi xel bokk na si ni ñu dimbalantee ba tey ci biir famille bi wala diggante waajur yi mooy lan di dimbalante ci jaamu yàlla gi mu nekk nag loo xamante ni lu raar la parce que kër yu bëri mën nañoo dimbalante ci wàllu kër gi mën nañoo dimbalante ci yar gi waaye jaamu yàlla di waajur bi wala góor gi war na di dimbale jabaram ci muy jaamu yàlla di ko si ñaax di ko si xërtal waaye contraire bi tamit jabar ji tamit mën na war na di xërtal jëkkër ji si muy jaamu yàlla si di def lu baax ndax ñoom ñaar ñëpp la war moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon na si xadis ne yàlla yërëm na waa joo xam ne dafa jug guddi di julli yee soxnaam bu bañee sax mu sotti ko ndox ngir lan mu jug ànd ak moom julli waaye contraire bi tamit yàlla yërëm na jigéen boo xam ne dafa tëdd ba xaaju guddi mu jug di yeewu di julli yee jëkkër ji jugul mu sotti ko ndox pour lan ñaax ko xërtal ko ci li nga xamante ni mooy jaamu yàlla te yàlla kat lim ñu indee si àdduna bi mooy jaamu yàlla wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun kon kenn ku nekk ci ñi nga xam ne ñooy way dencante ku nekk war ngaa dimbale sa morom ci ni ñu jaamoo yàlla beneen bi bokk na si ni ñu dimbalante ñoom ñaar ba tey ci kër gi mooy lan fexe di dimbalante ci ni ñuy régler problème mu biir kër gi bañ di ko partager si mbedd mi wala di ko yóbbu si télé yeeg réseaux sociaux yi comme ni mu xewee Sénégal problème bu ngeen am bu dee seen diggante la yéen ñaar war ngeen a fexe ba régler ko seen biir néeg wala seen biir kër bu dee problème mu xale yi la doom yi même chose war ngeen a fexe ba ut solution yi gën a baax yi gën a jub ba régler ko seen biir bañ mu génn di tasaaroo waaye léegi contraire bi la ñuy gis ñaar ñu way dencante problème bu ndaw bu ñu am waa mbedd mi yëpp ñenn ñi yegg ba dem di ko yóbbu télé yi def ko débat ku nekk di woote di si wax sa xalaat loolu du jàngale lislaam loolu du diine du aada ju rafet kon loolu ñi nga xamante ni ñooy waajur wala denc nañ ci bàyyi xel beneen bi mooy mbokk gi nga xamante ni yàlla boole na leen moo xam ñoo bokk ndey wala ñoo bokk baay ñooñu tamit war nañ di dimbalante seen biir ni ñuy dimbalante bi si njëkk bokk na ci mooy lan di dimbalante financièrement wàllu xaalis wàllu alal wala matière koo xamante ni sa mbokk mi ngi nekk ci xewu bànneex nga mën kaa jàppale nga dem jàppale ko wala nga yëg ne mi ngi ci ay jafe-jafey xaalis problème mu économique nga mën kaa dimbale bul toog di ko seetaan demal nga dimbale ko loolu ndimbal la ci entre ñi nga xamante ni ñi ñooy ay mbokk waaye tamit dimbalante ci wàllu moral mooy loo xamante ni du alal nga yëg ne sa mbokk mi ngi ci njàqare mi ngi ci jafe-jafe mi ngi ci ay tiis ay xat-xat nga mën kaa ñëw dëfal mën kaa ñëw dalal waxtaan ak moom ba mu génn ci jafe-jafe yooyu ndax problème mu moral li ëpp lu koy dindi daanaka waxtaan rek lay nekk ak dëfal ak dalal moo tax yoon saa waxo saa ne képp koo xam ne génnee nga sa mbokkam jullit ci njàqare gi mu nekk yàlla dina génnee say njàqare yawmal xiyaam kon ay mbokk dañoo war di dimbalante ci wàllu financièrement wala ak moralement beneen bi dañoo war di dimbalante ci wàllu di laayente biir mooy
sa mbokk bu ñëwee sàkku si yow laaya biir ci ab mbir mum nekk boo ko si digal nga digal ko sa la gën a rafet wala loo xam ne bu doon yow noonu ngay def mais bu ko dugal si loo xamante ni wala di ko conseillé loo xamante ni da koy dugal si guuta kon sa mbokk boo gisee ne soxla na laaya biir bul sax xaar mu la koy wax demal nga laaya ko biir rawatina nag mu yëkkati tànk mu sol dàllam ñëw ba si yow nag ne la di la laaj xalaat si diw si nàngam boobaa la gën a rafet mooy nga digal ko loo xamante ni bu si jaaree dina si am ndam waaye bokk na si ba tey ay mbokk ni ñuy dimbalantee di def kenn ku nekk di défendre sa morom fi mu nekkul masalan boo demee si ab jataay nga fekk ñi fay yàq sa dara mbokk li gën nga défendre ko doonte sax la ñuy wax moo ko def yow nag boo ñëwee ba ci moom nag nga jéem kaa orienté jéem kaa laajee biir comme ni ñu ko waxee waaye doo dem si jataay ñi fay yàq sa mbokk nga bokk sañu koy yàqate wala sax yow yaa koy tàmbale loolu bokkut ci dimbale sa mbokk waaye da nga koy seetaan la ak di ko sànq kon fu sa mbokk nekk wala foo nekk ñi fay yàq deram fexeel nga bokk sañu koy défendre loolu ci dimbalante mbokk la bokk. bokk na si ba tey comme ni ko Yonent sallallahu alayhi wasallam waxee ay mbokk nu ñu dimbalante mooy da nga koy dimbale bu tooñee ak buñ ko tooñee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko saxaaba yi ne ko waaw moom bu tooñee nu ñu koy dimbale mooy bu tooñee da ngay ñëw jàpp si loxoom ne ko yow yaa tooñ lii waroo kaa def noonu la ñu dimbalee sa mbokk bu tooñ buñ ko tooñee nag nga ànd ak moom sol sa dal di lijjante ak moom bam jotaat ak xam waaye sa mbokkam jullit waroo ko seetaan moo tax Laxdari aaye woon na sa mborom jullit kenn du ko bàyyi di ko gecceel di ko toroxal loolu bokkut ci ñi nga xamante ni moom la ñuy dimbalante ci diggante mbokk gi. beneen bi mooy nu ñuy dimbalante ci wàllu société bi maanaam entre société nit ñi ñëpp buñ ko waxee nag dëkkandoo yi dugg nañ ci école yi dugg nañ ci jumaa yeeg jàkke yi bërëbu yarukaay yëpp dañuy dugg ci biir société bi ñoom naka la ñuy dimbalante seen biir bi ci njëkk mooy di dimbalante ci lépp loo xamante ni lu baax la waaye di dimbalante ba tere lépp loo xamante ni lu bon la comme ni ñu ko alquran digale wal takun minkum ummatun ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkar yad'una ila al khayri wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkar na nekk ci yéen aw xeet woo xamante ni dañuy woote ci yàlla waaye di digle lu baax di tere lu bon kon société bi dañoo war a di ànd dimbalante ci li nga xamante ni mooy lépp loo xamante ni lu baax la comme ni ñu ko alquran digale waaye ànd tamit di xeex lépp lu bon mbonte yi nekk ci société bi yëpp dañoo war a ànd di ko xeex muy góor jigéen geeg dorege gu bari geeg agression yeeg yëpp dañ kaa war a xeex ni ñu koy xeexee nag mooy di ko dénoncer di ko naqarlu ba mu jóge ci société bi nga xam ne kenn dootul amati xel sax wala xalaat di ko def waaye bu ñu toogee di seetaan ba mu law boobaa ñëppay am bàkkaar bokk na ci société bi ni ñu dimbalante mooy di dimbalante ci lépp loo xamante ni luy indil société bi yokkute la ak naataange moo xam ci wàllu xalaat la moo xam ci wàllu jëf moo xam xam-xam ngay tasaare moo xam alal jooy def ci société bi pour société bi baax loolu yëpp dañ cee war a dimbalante ba mën kaa taxawal waaye bokk na ci ba tey àndandoor di dimbalante ci dimbale ñi nga xamante ni dañoo ñàkk waaye dañoo néew doole société bu baax dañuy fexe di dimbale seen ñi nga xamante ni dañoo néew doole société boo dem ba ci dëkk tubaab yi nga xamante ni dañoo développé sax am na fa ñu ñàkk ñu amul dara ñu néew doole loolu mooy sunnatullahi ci kawnu bi yàlla loolu la soob wala looloo ko soob ñii dañuy am ñii tële ñii ñàkk kon nag yoon la ci société bi ñi ànd mànkoo di leen dimbale ñi ñàkk ñi fexe di leen dimbale ba duñ talle dem di yalwaan di ñàkk seen dignité gi nga xamante ni yàlla defal na leen ndax yàlla mu ne dama teral doomu aadama te génn di laaj loolu manki wala wàññi teraangay doomu aadama kon bu société bi àndee di leen dimbale créer ay association yoo xamante ni buñ soxlaa dinañ dem dimbale leen sax ba duñ dem di laaj yi loolu ñu ngi leen ñu dimbale waaye ñu ngi dimbale société bi ñu nga xamante ne dañoo néew doole moo xam dañoo feebar wala ay mag la ñu doon tamit ñi fexe ba dem di leen dimbale
ku si amul ordonnance boo fajoo ñu xool nu ñu def ba dimbale la ñi néew doole yi mag ñi ku ci amatul ku la dimbale ñi fexe ba dimbale la nga xamante ni dootuñ dem ñoom di yëg ne dañoo néew wala dañoo wéet ci biir société bi société bu baax noonu la ñuy def ki nga xamante ni ku feebar ku ñàkk ku néew doole kenn du yëg ne man kenn rek maa nekk société bi waaye ku nekk da ngay yëg ne man su ma feebaree du ma fi nekk man kenn dana am ñu ma taxaw su ma màggetee ba néew doole du ma wéet dina am ñu ma nekkal boobaa société bi dañuy nekk ci jàmm. waaye bokk na ci ba tey li ñuy dimbalante société bi mooy lan di dimbalante ci régler wala di régler jafe-jafe yi maanaam crise yi nga xamante ni day am ci société bi ñuy fexe ba dimbalante di ko wàññi wala di ko oyofal. masalan léeg-léeg yàlla nattu ab quartier ñi am ab lakk wala ay inondation wala yeneen musiba yoo xam ne yàlla lay soob mu teg ko jaam yi bu boobaa société bi waru ñoo toog di xool dañoo war a ànd ñoom ñëpp mànkoo dem di leen dimbali. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taggoon na waa Ruum malgré ñoom duñu ay jullit nee na bokk na seen jikko yi gën a seen bokk na si seen jikko yu rafet yi wala am na ay jikko yu rafet yoo xamante ni jikko woon nañ ko ñoom Ruum mooy Rome te duñu ay jullit ñoom dañoo bokkoon si ñi nga xamante ni ñoom dañoo yërëm seen i way néew doole ak seen i ñu ñàkk ba tey jii sax boo demee si dëkk tubaab bi seen ñu ñàkk ñi dañ leen jël en charge di leen dundal di leen jox ñu lekk di leen jox ñu naan gratuitement duñ fay dara waaye tamit dañ daan gaaw jógandoo ñoom ñëpp buñ nekkee ci crise duñ toog ci la ñoom ñëpp dañuy jógandoo mel ni crise bi ci ñoom la wàcc dimbale seen mbokk yooyu nga xamante ni ñoo fa nekk. kon loolu yéen sallallahu alayhi wasallam taggee na ko waa Rom ñi nga xamante ni ay yéefar lañ fama baalu naa nag ñun ñi nga xamante ni ay jullit lañ di woote woone yéen bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy suñu référence kon loolu ci ñun la gën a yey. ñu ñëw ci beneen point boo xam ne mooy dimbalante li muy am solo yëpp am na nag ay gàllankoor maanaam am na liy gàllankoor nit ki ba du dimbalante bi ci njëkk bokk na ci mooy lan li ñuy tuddee al ananiyatu mooy égoïste nit koo xamante ni moom danaan man rek bu dul man du keneen maanaam moom luy njëriñ ci boppam la koy askanale keneen waru cee jot keneen waru cee am kooku du jikkoy jullit jullit dëgg da ngaa war di partager da ngaa war di dimbalante moo tax loolu bokk na ci liy tax jullit bi du dimbalante mooy al ananiyatu ñaareel bi mooy añaan nag bu ñu ko waxee mooy ngay mébét xéewal di dañ ci doomu aadama bi xéewal gu yàlla may nit nga añaanee ko mu dañ koy añaanee moom xamal ne doo ko dimbali mukk te yonent bi nee na añaan day lekk jëf yu baax comme ni safara di lekkee mat ñaareel bi añaan balaa mooy lool borom yow lay njëkk a lor ndax sa xol bi tout le temps dina nekk di bax di métti amaan nag ki nga añaane sax du ko yëg ngay yàq say tiyaabo ci ngelaw li kon jullit du añaan ku añaan du dimbale kenn ndax lu nit am rek danaan waru ko am man maa ko waroon a am te loolu du jikkoy jullit loolu bokk na ci liy gàllankoor nit ki ba du dimbalante beneen bi bokk na ci mooy rëy nag mooy nga ne man maa féete ñëpp kaw koo gis xeeb kenn tekkiwu dara man maa tekki dara lépp man maa ko yeyoo kooku tamit bokk na ci li tax doomu aadama bi du dimbale kenn ndax ñëpp da nga leen gis ci suuf yow yaa nekk ci kaw te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci hadisul qudsi ne yàlla wax ne rëy sama mbalaan la man yàlla képp ku ko bokk ak man ma tàbbal la safara mu waxaat si beneen xadis ne képp ku ñëw yowmal qiyaam indi lu toll ni pepp zarra si rëy doo dugg aljanna kon loolu war naa tiital doomu aadama bi ba du rëy kon ab jullit da ngaa war a modeste sa wàccee sa bopp yem ak ñëpp di dimbale ñëpp boo leen tane comme ni ko yonent sallallahu alayhi wasallam daan defee moo gënoon a màgg ñëpp ci lépp mais bu toogaan ak saxaabaam yi kenn du ko xam ne boo ñëwee da nga naan ay na Muhammad ana yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon nag yooyu ay jikko la yoo xamante ni dañ kaa war a jàngee si moom pas di wax ay xadiisam rek di ko conférencé ka xutba ka waaraatee mais dafa war a nekk ay jikko yu ñu war a jikkoo bu ñu bëggee nekk ay dëggi-dëggi jullit waaye bokk na si ba tey li nga xamante ni mooy gàllankoor dimbalante bokk na si mooy ñaaw njort yàlla nee na inna baada danni ismun yenn njort yi ngeen di njort yëpp bàkkaar la nit dana toog di njortu sa mbokkam jullit loo xam ne dara amu ci ba loolu xañ ko tiyaaba gu mu waroon a def si moom dimbale gi mu ko waroon a dimbale toog rek di njortu si diw naan ndax moom nangam waa ndax moom nangam
ab jullit du bëri lu muy njort ñaari jikkoo ngi ni yàlla subhanahu wa taala da kaa bëgg mooy lan di njortu am njort bu rafet ci nit ñi ak njort bu rafet ci yàlla waaye ñaara ngi nii yàlla da kaa bañ mooy di am ñaaw njort ci nit ñi ak ñaaw njort ci yàlla kon jullit du ñaaw njort koo gis jàppal ne moo la gën nga am njort bu rafet ba def ca moom la nga war a def boo gisee safaan bi yow nga am tiyaabo bi boo gisee mu def la nga yaakaaroon tamit nga xam ne sa yaakaar loolu la yàlla fay la si ñaari yoon waaye koo gis di ñaaw njort rek boobaa bàkkaar la lay yóbbee te bàkkaar moom borom safara la ko jëmee kon yooyu mooy yi nga xamante ni day xañ doomu aadama bi muy dimbalante beneen point bi mooy nag comme gannaaw dañuy tënk rek mooy bi nga xamante ni nag mooy njëriñ yi nga xamante ni dimbalante am na ko wax nañ ne alquran digal nañu ko yonent sallallahu alayhi wasallam da ka daan def digal ko saxaabaam yi yar leen ci léegi nag yan njëriñ la am fekkee ñu ngi koy jëfee bi si njëkk bokk na si dimbalante day xëcc day maye miinante wala day waral miinante ak cofeel ak bëggante nit ñu bari bañante wuñ mais dañ dul jëriñante moo tax waaye koo jëriñ mu bëgg la koo dimbale du la fàtteeti moo tax dimbalante am solo xadis yoon sax na daraan wax dee leen mayante bëggante bokk na ci sabab yi tax nit ñi bëggante rek di joxante koo jox rek lu mu ndaw ndaw kooku dina xam ne yow mii kat am na ak yëg ak mbëggeel ko lu nga xamante ni ëmbal nga ko sa biir xol moo tax ay jullit dañoo war di dimbalante dañoo war di jëriñante bokk na ci ba tey dimbalante day waral am ñu am force am doole jàppoo moo xam kër gi la moo xam quartier bi la moo xam société bi la moo xam réew mi la koo gis ñiy dimbalante rek dañuy dëgër dañuy am doole te ko am doole say noon dinañ la ragal sa noon bu ñu la ragalee di nga mën a def lu baree bari kon loolu rek jar na tax kon kër yi di dimbalante waaye société yëpp di dimbalante bokk na ci ba tey dimbalante day waral day wàññi mi nga day maanaam day sakkanal waxtu ak effort yi nga waroon a def tey bu ñu waroon a liggéey benn mbir ñaari nit di ko def bu fukk ñëwee day gaaw kenn du yëg coono bu ñu gënee bëri day gën a gaaw maanaam temps bi nga ci waroon a def ak coono bi yëpp dimbalante da koy wàññi loolu tamit bokk na ci yi nga xamante ni day ci njëriñu dimbalante yi la bokk dimbalante day waral développement avancement dëkk tubaab yi rawewuñu dara lu dul dimbalante seen biir rek loolu rek lañ ñu rawee waaye du leneen lépp lu ñu am ñoom dañ koy partager seen biir te loolu jullit ñi ñoo ci war a ñoo ci war a njëkk ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom jàngal nañu lépp kon buñ buggee raw développer dañuy jàppalante di dimbalante bokk na ci dimbalante day waral ndimbalul yàlla comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ci benn xadis wallahu fi awni al abdi ma daama al abdu fi awni axihi yàlla ngi ci ndimbalal jaam bi feek jaam baa ngi ci ndimbalal mbokkam yàlla loo def sa mbokku jaam bi mu def ko ci yow feek yaa ngi dimbale sa morom ab jaam yàlla di la dimbale te ku yàlla dimbale nag defe naa kenn du la mënal dara te loo dugg danga ko loo song di nga ko daan kon loolu rek jar naa tax doomu aadama bi wala jullit bi di dimbalante yooyu mooy njariñ yi nga xamante ni mooy jëriñam si tënk léegi nag li may dénk sama bopp dénk ko ñëpp ku fi teew di déglu mooy lan bu la yàlla dimbalee ba nga xamante ni yaa ngi doon dimbale say mbokk jullit santal yàlla nga sax bu fekkoon ne da ngay gàttañlu commencé léegi dabaatal comme yàlla nga la may ak dund ndax dund doomu aadama dafa gàtt kenn xamut kañ la bul toog di waaj tàmbalee ko nag sa biir kër ndax bay sa wewu tànk balaa ngay dimbale ci mbedd mi dimbalee ci kër gi tàmbalee ko say waajur yi nga xamante ni ba nga doonu dara ñoo la doon tette di lay jàngal di la yar di la dundal ba nga nekk ponkal kon balaa ngay dimbale kenn ñoom nga war a njëkk a dimbale booy liggéey loo am lu ndaw nga ñëw participer ci biir kër gi donte 1000 francs la nga ne ko lii maa la ko jox wala maa la ko ziyaara bu dee jigéen la bu nekkee ci kër gi bu mu toog mel ni
koo xamante ni dëkkul ci kër gi maanaam ab étranger la ñu bëri ci jeunes yi léegi dañuy nekk seen kër yi comme ay étranger ñoom kañ la ñu ñëw ci kër gi bu heure lekk jotee nga ñëw añ raxasu génn heure reer nga ñëw raxasu lekk génnaat sangu nga ñëw sangu génn lu gën a ndaw ci biir kër gi birig bu gën a ndaw doo ko yëkkati wala pot sax doo ko yëkkati ngay gis sa baay di sonn sa yaay di sonn doo leen lijjanti nga ne da ngaa bëgg barke kooku bu génnee société bi daanaka du jëriñ dara ci société ndax boo tàmmut di dimbalante ci biir kër gi doo ko def ci biti faaqidu shay'i laa yu'ti li nga amul mënoo kaa joxe kon loolu na ngeen ci bàyyi xel dimbale ci say famille bi nga xamante ni ñoom nga njëkk a jeg ñoom nga dëkkal fa ngay tàmbalee jigéen say yaay bu nekkee ci waañ bi di liggéey bul toog mu lay wow demal nga jàppale ko raxas ak moom ay bool baleel ko néegam defaral ko mais ñu bëri dañuy layee lan élève la damay jàng dem école gàddu sa saak dem jàngi boo ñëwee sànni saak bi tëdd di nelaw te bu njëkk ba suñ njaay ak suñ bàjjeen yi dañ daan jàngi mais buñ wàccaan duñ taxaw fenn lu ñu njëkk a def mooy lan gaaw dem dimbale ji seen yaay bu ñuy ñëw teg seen saak ñi ngi raxas ñi ngi fomp ñi ngi bale ñi ngi togg ñaar yëpp lañ boole woon am nañ xam-xam am barke ba pare mën nañ liggéey mais léegi da ngay gis nga def boo xamante ni dana jàng ba am bac du mën fóot du mën togg du mën paase loo waxee mu ne élève la yooyu yëpp système u tappale nit da ngay am njëriñ fa nga nekk boo buggee boo màggee ñu la koy fay rawatina say waajur lépp loo ci def yàlla da la koy fay fii ngay dund laata ngay dee kon loolu nañ ci bàyyi xel kër doo fa nekk rek mel ni ab étranger lépp dañ la kaa defal ba nga màgg da nga kaa war a fay loolu mooy loo am xel bu ñu la ko waxul sax loolu lañ ci ndaw ñi nag moo tax may wax yéen ndaw ñi muy góor muy jigéen commencé al bis nekk tey wala suba boo xëyee nga ne tey moom lii maa ko war a def maanaam benn liggéey nga jël ko ci biir kër gi ne lii maa ko féetoo ba ñëpp xam ne yow boo fi nekkut ñu xam ne moom ka doon def lii kan mi ngi fi waaye koo xamante ni boo génnee boo génnul boo tukkee boo tukkiwut kenn du ko yëg yow ban njëriñ nga am te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki gën ci nit ñi mooy ki ëpp njëriñ ci nit ñi te yàlla subhanahu wa taala jaama mi moom da leen a bëgg ku leen ñi fonk di leen toppatoo mu toppatoo say mbir yàlla wax na ko ci xadis képp ku nekk ci xaajo yi nit yàlla nekk sa xaajo ku nekk ci soxla yi nit yàlla nekk say soxla kon dimbalante lu am solo la bul ne xale laa rek amaguma dara mënaguma dara boo amul alal am nga doole ndax yàlla moom xañut kenn lépp kon li nga am ci ngay dimbale doomu aadama yi yoonu dimbalante yi bëri na fépp ñi nekk ci marché yeeg ñi nekk ci école yeeg ñi nekk feneen ak feneen ku ci nekk man ngaa dimbale sa morom ca la nga ko tene kon loolu moo nekkoon ab tënk rek wax naa du ma ko tuddee muhaadara ak fàttali la goo xamante ni danaa ko fàttali sama bopp fàttali ko képp koo xam ne ñëw nga fi mu nekk leçon boo xamante ni dañ ko fiy jëlee ba déwén incha allah di jéggalu ci kàddu yi di wax lépp lu fi jub rek ci yàlla la subhaanahu wa taala lu ci dëng ci ñun la ak seytaane di ñaan yàlla dimbale ñu boole ñu ci nga xam ne lépp lu ñu dégg danañ ko jëfee yàlla dimbale ñu may ñu kattan ba ñuy dimbale mbindeef yi ci li nga xamante ni moom la ñu may moom yàlla rek moo ko man ndax góor amul jàmbar amul ndimbalal yàlla moo am yàlla ñu yàlla dimbale jubal ñu ci li mu bëgg wa ma zalika ala llahi bi aziz assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh macha allah sëriñ bi conférence bi am na solo ci thème bi nga xam ne thème bu am njëriñ la ci képp koo xam ne teew nga fii ndaxte ki nga xam ne moo def programme bi def ko lu dul dimbalante ak ñun ci mbaax te su fekkee ne dimbalante ci jaamu yàlla dimbalante ci mbaax kon sëriñ bi moom organisé na bés ngir dimbalante ak ñun ci wooñu nañu ñëw leen ci mbaax kon macha allah yal na yàlla dëgëral xam-xam bi yal na yàlla maye wér yal na yàlla yokk tawféex bi nga xam ne